tax ba ëllëg soo fi jógee ñu mën laa seedal lu baax man daal tey lu ma def métti na ma trop waaye Fatima xaddiwul benn yoon di conseil magam bii di Mariama naan ko li nga wax lépp dégg la xam naa ni tey def na erreur loo xam ne mosu koo dal te wolof day faral di wax naan loo xam ne mosul am rek su amee am na lu ko waral mu ngi dawal ay vitesse ngir rek bëgg a dem xaru ji waaye mu ngi xalaat naan est-ce que tey jii su ma xaroo dinaa mën a jiitante ak sama papa waaye rakam bi di Fatima daan na ko wax ne ko suñu papa mu nekk fi wala mu wutee fi nañu xam ne lenn kese la mës a bëgg si ñun mooy ñuy jaar si yoon bu baax waaye loolu lépp seytaane mu ngi naan ko demal rek nga xaru ji soo xaroo di nga gis sa papa waaye Duudu mu ngi naan ko jamono dafa toll foo xam ne wolof nee na ku laajte doo réer te jamonoy internet bi daanaka lu waay bëgg a xam rek lu bëri mën na koo xam. ma daan saraxee ak jaamu yàlla yu mel laa leen woo ngeen koy def lii kese moom wéetali fii na ngeen fexe di julli di ma ñaanal. awa lu muy dawal oto bi lépp di daw ay vitesse yàkkamte na ñibbi ngir bu demee waaye su noonee si yoon bi awa mu ngi daw ay vitesse mujj na accident.